ndeysaan demi-finale bu war a neex. Obeuly Ngagne Sène. Fimela dégg wante nañ ko defante ko lu nekk. Obeuly Ngagne Sène. Ibou Ndiaye dugg si Ngagne dugg si Ibou Ndiaye professé ko. keroog muy yoon daje def Ibou Ndiaye dafa daanu si yàgg moo génne woon. Ngagne nee na dafa daw. waaye Obeuly Ngagne Sène. jaan bi yàgg nañ ma sant ale tey daje nañu. Ibou Ndiaye Obeuly Ngagne Sène. Ibou Ndiaye Ngagne Sène. demi-finale. mooy demi-finale poids lourd bi. demi-finale poids lourd deuxième demi-finale. fii ci arène nationale am production. nee naa sa lamb moo leen di attelé. nee naa sa lamb ji bëti moo leen di attelé ñoom ñaar ñëpp. Ibou Ndiaye. Ibou Ndiaye Obeuly Ngagne Sène. lu xew. arbitre da ngay wax baa ngi wax ak ñoom ñoom ñaar bëre leen. ay waay. Obeuly Ngagne Sène. Obeuly Ngagne Sène Ngagne Sène Ngagne Sène Obeuly. Ibou bañ na leen. Ngagne Sène Obeuly. Ngagne Sène Ibou Ndiaye Obeuly. Ngagne Sène Ibou Ndiaye. Ngagne Sène Ibou Ndiaye Obeuly. tey bii combat. amaat na woon nañ ko. final baay noonu. ndax li doon ñu ngi teg woon. yàlla dogal na ñu ngi soog a daje noonu tey. Ngagne Ibou Ndiaye en tout cas combat. Ngagne Sène Ibou Ndiaye Obeuly. waaw c'est bon. waaw. ak waat na combat bi. Ngagne Sène Ibou Ndiaye Obeuly. mooy jël avertissement. Ibou Ndiaye jël avertissement dañ koy xaajoo bu nekk benn. Ngagne Sène Ibou Ndiaye Obeuly. Deuxième demi-finale de la soirée du 1er février 2025. Production de Calmery 10 millions de francs CFA. Ibou Ndiaye Obeuly Ngagne Sène. Ibou Ndiaye Obeuly Ngagne Sène. Ngagne Sène Ngagne Sène. hey Ngagne moytul tànk bi. Ngagne moytul tànk Ibou Ndiaye bi. Ibou Ndiaye bu la bootee tey doo reer. Ngagne Sène Ibou Ndiaye Obeuly.
Sène daan na Ibou Ndiaye Open